alal jo xamne lewul ko bam lolou Tahibou Ndiaye ah waye teewul nak ba legui hmm mu ngi tiyé ay milliards té mom lañ ko don topé wa kay way mom lañ ko don topé de nga lool hmm vox populi ñew ak ñin ti tay dal dafa melni rew mi dañu gaaf ndax lan li nane as la poisse badu waw poisse dafa ñoo dab waw hmm de nga lool ben parce que ginnaw gende Moussa le maire hmm ci coupe d'afrique bi té ñep xamoon nañ ne favori la favori lañ ñep yaakaaroon nañ waw abdoulaye bathily tammi demu daanu ah té ñep yaakaaroon nañ momit na la wax li billahi ah way ñep amon nañ ci mom yaakar ci ci commission union africaine daanoo gi daf ma bét ñu dal di koy daan han mu ne mom daanoo gi daf ma bét la mohammed me nga xamni mom mo dëkk ci tchad nek ministre affaires étrangères bu idriss debi moussa faki mohammed mom dal manam mom lañu mujjé fal mom lañu jité wa koy way le quotidien yene kay nañu professeur abdoulaye bathily premier tour la yalla dogal ne premier tour waaw éliminé ko ci premier tour danam gi mom précoce na di dafa tél lol koy kay mom sa way mom dafa tél lol té nak kay wax la ben affaire rek fukki nit précoce billahi ay xam day jotul deuguer dal non ñew salam aleikum ba paré ce tour mu ko ci kéro aduna premier tour lañ ko éliminer lo doyna wat di suite quotidien nañu professeur abdoulaye bathily premier tour la daanu mais monsieur le maire li ci doy war moy fukki carte la am fukki carte 44 rew yi ñu wër fukki carte la yor campagne bi ñu def fukki carte motax l'observateur nak def ab ñangat lu reuy ci lajjita gi nga xamni manam amna ci professeur abdoulaye bathily waaw gis nga ñin suñuy propre dekkando ñoñu jam paka mais non yu saf sopé waaw merci beaucoup ay non yu saf sopé aw gor way way monsieur le maire bo fi nekul won fuma jëm give me your hand c'est que xam nga yow il faut que nit ñi diñu ñaanal quoi parce que man ya nañ tété waaw kay très bien parce que yi may gis ñom Fabrice ak Aminah li def man j'ai tout compris même ba ci bir mo da tan yi même jaar yi mi len doon jappalé sax jëgë na fa waaw parce que ñom ñep dañu bëgg ñew 7h30 té mbir mi mënu ñu ko joutal nak mënu nek liñ bëgg moy maak yow olof bi ñu yobbu ñu 6h30 après ñom ñew grave parce que nena ci data nit ñi dañuy nelaw duggu na fi gërafé alors que ñom ce sont les choko choko les tip tip amul dara wuy ma nañ ñu yobbu 4h nit ñi dañ yew ma la wax li boba ñakkal wax ñun do yow nañ la yobbu 10h ci bëtteuk wala buñu jëlé tisbar ba paré du taré de nga lool dé de nga soppé yi dal non yi di saf saflo ay soppé ñoñu jam suñuy propre dekkando monsieur le maire l'observateur fofu la genn tay dé de nga lool parce que réew afrique centrale amna afrique de l'ouest xam nga li wax afrique du sud num traité le maghreb et cetera ku ne fim nek ni bo amé sa dom dang koy jappalé waye ñin fañ bokk ni wa cdao badu xaaral ñu dem ba ci kalam le temps moy yene kay ñew ak ñin ci li xew tay ci addis abeba dem 28e semaine bi merci beaucoup de nga lolou 10 voix la 10 kessé fukki xop waaw mais xam nga lan mo ci doy war waye nak li ye feñon na liñ nane lu feñ ci sey nuyo won na ci ngoro la wa gor way dañ ko falé wul won parce que biñu fi organiser fi forum bi sur la paix et la sécurité monsieur le maire gis nga à part président Buhari Nigeria ñaari premier ministre yu togo ak mali ñoo fi ñew de nga lolu vice président bu libi tese waaw madame souma mi ñuy wut tay ci union africaine bi ni ci commission bi ñewul won idriss debi mi nga xamne mo woné kon président union africaine ñewul won ñepp boycotté président macky sall ki ñew waaw ba paré journal bi xam leene mais xolal à part gambie ak liberia tundung ñun am nañ sa sax ba yaa jamé démé budon ko demb fek na fa gambi ko ci keuru aduna duñu jappalé mais néna gambi ak liberia tundung dal boy xol ba ci bir ñom dal ño top sénégal ño goré mais li gëna doy war ci mbir mi moy rew cdao yi nga xamni ñom ño fi nek yolé ko dem jappalé ñé mais bi ci gëna doy war wor gi gëna graw moy guiné bissau mën mi journal bi né budul won ak président macky sall wa guinée bissau sen premier kan bi ñu qualifier duñ ko sétal
non seulement logistique matériel RTS bi nga xamni président Macky Sall dako mobiliser ngir ñom ñu sétane coupe d'Afrique bi président yamu ci dé fayat na lu jégué ñetti témèr ci ay millions près de 300 millions pour droit de retransmission pour ñom ñu mëna sétane wa réew mom nak ñoo ñu won dem ginaaw dem topi wa Angola ah réew mom nak aya dé goma dé non la jàng Angola ko amina est Angola ñom ñom ñoñu xamna ay ñom ay lisophone lañ ñom ñé lañ bakane bi di ñew wa bayil bakane bi di ñew yalla ngeen kalifé sax yeen réew mi quotidien ñew ak ñin ci professeur Abdoulaye Bathily nak bo bëggé dégg dëgg convaincre gaay dé ah convaincre gaay mo do sir quotidien non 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 mo do sir quotidien premier tour la tok premier tour waaw dé nga lolo journal bi nañu mais nak li est-ce que Macky Sall personnel là mom waaw parce que Macky ko campagne moko dox moko wax yoni ay mission nak 44 waaw koy way ñen fuka ñen de nga lol ah tribune birima ci tribune yene kay ne Ablaye Bathily limu dépenser ci campagne am xaliss amul ben candidat bo xamanteni dépenser ko amul de lol nak moy wone ne kon suñu kilifa yi war nañu xolaat sen bop lolé mu dépassé que dem premier tour merci beaucoup la sene ka ñew ak ñin ti professeur Abdoulaye Bathily de nga ses faux amis gis nga ok class xolal wala non nañ deug de wala moy zaru amina gi rek dima saf saf lu ne dañ ma bëgg ay billahi té buñ ma jékko ray ma de nga lol de nga le soleil yene ka ñew ak ñin ti Macky Sall delu ci bi nga xamni Maroc delu ci wat nako nak néna bëgn na ci signe africain wa koy way waaw libération yene kay lamine ñew ak ñin ci nguru yaay jamme gi wa dig nak fim nekk ni dug nañ ci bir seyem bi ah couple jamme ma la ko wax wa dig ñent garde corps yo xamna ñoo doon garder Zainab jamme jabar jam tax nañ sa waaw jappé nañ leen ci karang transféré leen ci police judiciaire ba de nga lol ñom de ñent wi japp amna ci ay nganna yo xamni sax fim nekk ni gis nañ ko nak fele ci keuru waja ya jamé enquête yene kan ci xoxtan reuy ak professeur Abdoulaye Bathily ndessane Abdoulaye Bathily journal bi gis nga ko fi recalé recalé menuma ngi ni ci côté bi recalé mom lajé nañ deng enquête ba yegi ni lé Abdoulaye Diussar mune la ah Khalifa Sall dal deuc ci andam waaw borom yof waaw mère bi yof waaw Diussar dal néna ay jafé walum sissou bamba fall ak Bartlimi Diaz ñom seen yoon neeku ta na len khalifa ciopé mom da lolu gis ke khalifa sall arrête wa Dakar li ñuy xaar ci mom modi bilan 2019 ok gor way waye xam leen na nit ñom ñoy gagner député dé mom lolu la wax waaw élection yi ñu dakk hein ñewal yow fele estat entre ok gis nga ko kara ñaari bi dal lañ encaissé dugal jurom ben kara mom coupe d'afrique am nice mambiram ci souf modji baxul dafa jouté waaw non ki bi baxul compétition bi da mom gis ci bopam voilà très bien bilal neexul voilà baxul waaw legui nak kele mi ngi ni stade yene kay classement fifa 5e lañu jël ha ma ngi la fi wax ben journal la classement caf bi 5e lañu jël classement fifa té du biñu dem coupe d'afrique ñin ñoo jëlone pé wa yow mané jël pé classement fifa ak dem coupe d'afrique jël 5e ñin lolu waxuñu ko ñin nañ jël ndaré classement fifa way nañ jël coupe bi wa koy way deug tassé baxna muni tess bi fiol la tay amina mo lay laaj tess bi metté sa fiol waaw djuroom ñentat la xalé bi am mbuur la xewé ki ñu dekk ndom waaw mu doon dem di jënd ciép rek mu ne ko nip tié ko duggal ko ci biir neeg ba menacer té léna ma waji punkal la waaw na mu tuddé ci kawam nak fimu nekk ni bayu xalé bi jigen bi sax néna xamuko parce que xalé bi instant bi mënul dem ci ay toilettes dafa fébar bakkan yek yeb lañ rof ay rakol bo gisé photo ci sen la dé da ngay yému ci yalla da ni ki xana yémul ci doon ko tedde rek nama yalla djegal ngén bal doy war néna say buñ ko bété bané ko gëna gi déna it mom du ko wéddi non du ko bété ndax affaire ni mel bo yow mim yow bo xol buma indi won tay photo ci télé bok xolé xam légal wa japp nañ japp nañ ko wayé alhamdullilah la ca nek ci bir mo doy war ah dafa am yeneen mbot xara ba ñek ci kaw kok ci kaw lañ ci ok bako fet kon bësu ba wa bësu ba inshallah lamine ci gëna